بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين mbokk yi ñëw ci sun numéro ñaareel ci raddu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci silsila bi ñu digge woon ne bu soobee yàlla lañ ko def muy raddu yi ñuy def Ahmad Lo ci benn son boo xam ne dañ koo jot tam bari ay lënt jotoon nañoo def numéro bu njëkk bi tey ñu ngi ci suñu numéro ñaareel tey nag xam naa dañuy dale ci lëntal yi nga xam ne def na ko ci loolu muy tuddee tawhiidur rububiyya nañu ànd dégloondoo ko buñ noppee raddu ko raddu xam-xam boo xam ne moom ñi koy wax ñëpp seeni njuumte dana feeñ foofu. boo xam ne ci biir xeetu lislaam jam nañ ko loolu su amee nga xool bunt bi ñuy tudde tawxiidu rububiyya nga xam ne mooy nangu ne borom bi tabaraka wa taala mooy maye mooy xañe mooy ci wàllu pas-pas yéefar ya nga xam ne ñoo doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax bokkaale wuñu woon moom ci bunt bi muy tawxiidu rububiyya wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna allah boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf ñu ne la yàllaa ko bind wa ida rakibu fi lfulki daaw allah muxlasin bu fekkee ne war nañ gaal maanaam bu leen njàqare dikkalee yàlla rek la ñuy tudd yéefar yi daje woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mel noonu lañ doon dund. tabaarakallah kon ñoo ko déggandoo loolu mu wax nag du lu mu sos ibnu taymiya ki taalibeem yépp moom la ñuy wax moo tax raddu bi dañ leen koy boole waxuñu sax sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam dong mboolem yonent yi lañ wax ne yéefar yi ñu leen yónni woon la leen doon jotee leen ñoom mooy tawxiidul uluhiyya waaye tawxiidul rububiyya moom am yéefar yooyu amoon nañ ko moo taxat ndax yéefar yi saxaloon nañ ne yàlla moom mooy wërsëgal mooy rey mooy dundal mooy dekkal mooy def nangam boo demee ci ibnu baaz ci majmuul fatawa ba nee na أن المشركين قد أقروا بأنه الخالق الرازق المدبر وأنه هو الذي يميت وأنه هو الذي يجيب المضطر ويكشف السوء ويحيي ويميت إلى غير ذلك من أفعاله سبحانه وإنما الخصومة بين المشركين وبين الرسل في إخلاص العبادة لله يعني fañ doon xuloo ñoo fi yéefar yi doon xuloo yonent yi mooy jaamu yàlla képp waaye xam ne nag yàlla mooy bind mooy wërsëgal mooy settantal mbir yi kuy ñaan itam moo lay may ku am jafe-jafe moo la ci mën a musal mooy dundal mooy rey nee na yéefar yi moom naka jekk saxal nañ loolu wax ju mel nii nag erreur gënu koo rëy ndax amut ci genn wet moom ci ibnu taymiya nag lañ ko jëlee ndax boo demee ci majmuul fatawa itam loolu la saxal waaye albani yeeg ñoom seen sëriñ yëpp boo demee ci durru saniya moom la ñuy wax tey nag dañ leen raddu boo xam ne ku amum xel te déglu ko da nga xam ne li ñuy wax amut kuy xool alquran mbaa ngay xool sunna da nga xam ne yéefar yi ay xeet lañu am na ci xeet woo xam ne yii gaa yi wax ne yéefari saxal nañ ko saxaluñ ko loolu mën nañ ci jël misaal ku mel ni firawna qaala firawnu wa ma rabbul alamin nga xam ne moom àgg na ci di laaj kan mooy borom mbindeef yi amoon na ci yéefar yoo xam ne itam doon nañ wax ne ma hiya illa xayatuna dunya namutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa dahr nga xam ne lee ñuy wax ne gëmoon nañ ne yàlla rey ñooñu gëmuñ ko woon ñoom dañoo waxoon ne bu fekkee dee dana am jamono leen di rey boo demee ci almilal wan nexal mushrikil arab nga xam ne ca ceddo ga ñi Ahmad Lo doon tudd léegi da leen a séddale ay xaaj waaye nekkuñu wenn xaaj comme ni ko Ahmad Lo di jéem a waxee
te wenn xaaj wa nangu woon ne sax yàlla am na ñooñu sax dañ doon bokkaale nga xam ne ñoom li ñu wax amut genn anam gu mu am moom même xaaj ba nga xam ne sax nangoon nañ yàlla am na nee ñu ko waxee ñoom ne saxaloon nañ ne yàlla mooy rey mooy wërsëgal mooy maye booba xaaj gëmuñu woon loola te dana leer ci aay yi nga xam ne dinaa ko jàng léegi ci seen kanam ak ahadis yi nga xam ne dinaa ko ci teg wala afaar yi nga xam ne dinaa ko ci teg loolu itam borom xam yu mag yi loolee la ñu dégg boo demee ci tafsiru tabari fi yàlla waxe subhanahu wa taala ne ala inna lillahi man fi samawati wa man fi al-ardi wa ma yattabi'u alladhina yad'una min duni illahi shuraka in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun da ngay gis ne tabari ma ngi fay wax ne ayu shay'in yattabi'u man yaqulu lillahi shuraka fi sultanihi wa mulkihi kadhiba wallahu al-munfaridu bi milki kulli shay'in fi samaa'in kaana aw fil ard aw fi ard nga gis ne kon bokkaale yi ñu wax ci yàlla ñu bokkaale moom nguuram ga la ci dégginu Tabari loolu di dajji li gaa yi wax ne kon ñoom gëmoon nañ ne yàlla rek mooy buur gëmoon nañ ne yàlla rek mooy wërsëgal yàlla rek moo moom lii ci dégginu Tabari da koy weddi bokk na ci aaya alxuraan yi nga xam ne itam day dajji loolu ñuy wax fi yàlla subhanahu wa taala di waxee ne in naqulu illa ataraka baadu alihatina bi suin qaala inni ushhidu llaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun maa ngi jéglu soñ mi moo tax Qushayri bi mu koy firi dane in naqulu illa ataraka baadu alihatina bi suin qaala inni ushhidu llaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun nee na zannu anna alihatahum tamassu aadaahum bi suu'in wa hiya tadurru aadaaha wala tanfa'u awliyaaha yéefar yi dañoo gëmoon ne seen buur yooyu day lor seeni noon day lor ay noonam itam seeni noon kon nga gis ne kon lee gaa yi wax ne gaa yi xamoon nañ ne ñooñee duñ joxe duñ lor duñ jariñ loolu itam du dëgg te alxuraan moo ko weddi bari na ci yéefar yoo xam ne doonte sax nangu woon nañ ne yàlla am na teewutul ñu gëm ne seen yéefar yooyu seen xërëm yooyu day def am na jeexital gu muy def te loolu sax ca ña ko ca nangu la am na ci ñoo xam ne sax nangu woon ne yàlla am na faf kon loolu defe na leer na lii di wane ne kon sun gaañ yi dañuy tañaxu rek looloo tax al imaamu Naysaburi yi wax ne kaanu yactaqiduuna fi l asnaami annaha tuciinu fi dunya lañ doon fas ci xërëm yi mooy dañoo jàppoon ne day jariñe fii ci àdduna boo demee ci tafsir ibnu Kathir bi muy firi wattaxadu min dunillahi alihatan laallahum yunsaruun la yastatiicuuna nasrahum wa hum lahum jundun muxdaruun ibnu kathir dafa wax ne yabtaxuuna bi dalika an tansurahum tilka al alihatu wa tarzuqahum wa tuqarribahum ila llahi zulfa dañoo doon sàkku ci loolu seen yàlla yooyee dimbale leen wërsëgal leen jegeel leen yàlla laa yastatiicuuna nasrahum mi nee na laa taqdiru al alihatu ala nasri aabidiha kon ñooñu dañ doon sàkku ci yooyu yàlla mu wërsëgal leen waaye dimbale leen loolu itam di doon loo xam ne day màbb li gaa yi wax ne gaa yi xamoon nañ ne yooyu yàlla mënuñu ko
ba léegi itam boo demee ci alquran fi yàlla waxe ne wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultaana. da ngay gis ne ibnu saad ci firim bi dafa wax ne fa jaalu yuxawifuunahu alihatahum an tamassahu bi suu. ibrahima gaa yooyee dañ ko doon ragalloo seen yàlla yooyee di ko wan ne seen yàlla yooyee mën naa lor ibrahim. loolu it di waneete ne li ñu wax du dëgg, ndax bu fekkonte ne jëpp ñu woon ne yooyu yàlla mën naa lor duñ ko ragalloo ibrahim. boo demee tafsiru Tabari tamit nee na wa hada jawaabu ibrahima li qawmihi xiina xawafuhu min alihatihim an tamassahu li dikrihi iyaha. loolu dëppoo rek li ma doon wax léegi. boo ñëwee tamit ci yéefar yi nga xam ne ñoo jamono woon ak yonent bi dangay gis alquran na alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawifuunaka billadina min duni. boo demee ci ibnu atiya nee na li anna kuffaara qurayshin kaanat xawafathu min al asnaam. yéefar yooyu nga xam ne ñoo ne woon ca Makka dañ ko doon ragalloo xirim yi di ko wax ne ko wa qaalu ya muhammad anta tasubbuha wa naxaafu an tusibaka bi junuunin aw illa. yow da ngay ne ko muhammad yow ginnaaw da ngay saaga suñ xirim yi ragal nañ ne boo muy daañ la dofloo mbaa ñu wér a dil la. kon nga gis ni li ahmad loo doon wax loola du dëgg. même boo delloo ci tafsiru Tabari fi yàlla di waxe ne am ittaxadu min dunihi aliha. Tabari dafa wax ne ittaxada haulaai almushrikuuna min dunillahi alihatan tanfau wa tadurru wa taxluqu wa tuxyi wa tumiit. nga gis ne mboolem bi gaa yi wax na yéefar yi gëmuñu ko woon ci seen yàlla yooyee loolu weddina ko. wàllu lor ak njëriñ ak bind ak dundal ak dekkal ak yooyu ray ak yooyu. muy wane rek dëgër fit goo xam ne dëgër nañ ko fi dañuy jekk-jekki rek génn benn qaa'ida ñu ba waxee ñu ne dañoo istiqraa u nangam buñ demee ci sunna itam lu mel noonu dong lañ fay fekk. boo demee ci musnad abi Ya'la day wax mooy jëlee nañ ci Abu Tufayl mu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee Makka dafa yebal Xaalid ibnu Walid mu jëm ci yenn tàndarma. foofa nag la Uzza ne woon ba mu fa àggee nag ba fa Xaalid ibnu Walid àggee te loole ne woon ci lu mel ni ay tund dafa am yum fa dagg ay garab yum fa dagg màbbu nag néebu nga xam ne moo ne woon ci kawam ginnaaw bi nag mu door a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lam def mu ne ko dellul defoo dara. mu dellu ba mu xoolee nag gaa yi nga xam ne ñoo daan faral di nekk foofa ñu leen tudde ay sadana bokk na ci lañ doon wax yaa Uzza xabbilihi yaa Uzza awirihi. xam ne kooku ñoom jàppoon nañ ne kon kooku mën naa seen xiram wooyu mënoon naa dofloo nit mbaa muy fàttaloo mbaa yu mel noonu. te lii may wax ni sanad bu wér la am. Xuseyn Salim bi muy taaliq dafa wax ne isnaaduhu saxiix. gaa yi di wane rek kon gaa yi ni ñuy umpule alquran ni lañ umpule tamit sunna. même sax am na asar bu siiw bu xam ne ñu bari sax dañ koy nettali Abu Sufyaan bi mu doon waxee na u'lu hubal gis ni gaa yi dañoo gëmoon ne seen xiram yooyu day jeexital doon ñu woon rek ñoo xam ne dañ koy jaamu ngir ne dañ koy def ay wasaayil ci yàgg ci yàlla comme ni ko suñ gaa yi waxe. boo demee ci siiratu nabawiyya bu Ibn Hisham muy delluwaay bu mag a mag ci taarix
da nga seetlu ne Amru ibnu Laxayx ba mu génnee Makka jëm Saam ci leen ci ay mbiram am na benn béréb bu mu àgg boo xam ne da leen ne am na benn béréb bu mu àgg boo xam ne ba mu fa àggee da leen a wax ne xërëm yi ngeen di jaamu nag ñu ne ko haadihi asnaamun nacbuduha fa nastamtiruha fa tumtiruna wa nastansiruha fa tansuruna wa nastansiruha fa tansuruna dañ ko wax ne ko lii ay xërëm la yoo xam ne dañ koy jaamu buñ sàkkoo mu taw ñu taw buñ sàkkoo ñuy dimbale ñu itam ñu dimbale ñu mu ne leen xanaa du ngeen ma ci jox wenn xiram ma dem ak ñoom ba ca réewi naar ya muy ardul arab ñu jaamu ko nee na ñu jox ko ci aw xiram wu ñuy wax Hubal mu indi ko Màkka daal di ko fay samp digal ñi ñu jaamu ko màggal ko muy wane rek ne gaa yi xamuñu histoire xamuñu sax sunna xamuñu sax daanaka maanil ayat loolu itam kii nett li na ko Shahrastani ci almilal wan nihal bokk na ca lam ci indiwaat mooy waxoon nañ ko di ko haadihi arbabun ittaxadnaaha ala shakli alhayakili alalawiya wal ashxaas albashariya nastansiru biha fa tansuru wa nastasqi biha fa tasqi wa nastashfi biha fa tashfi gis ne kon jàpp nañ ne ñoom buñ soxla am ndox mën naa taw bu fekkee itam wéri dinañ mën na leen a faj ana tawxidu rububiyya fii ana tawxidu rububiyya même bi ñuy toj manaat ka nga xam ne moo fa ne woon di ñu di ko tudde Saadin ñooy faral di toppatoo yooyu mi ngi doon wax naa manaata doonaka baada ghadabatika ibnu Saad indi na qissa bi ci at-Tabaqaatul Kubra boo demee ci Mustadrakul Xaakim da nga gis ne kuñ daa wax Dammaam doon na ŋàññi Laata ak Uzza muy xirimi naar yooyu nga xam ne newoon na ci jaahiliya ba àggee ci aw nitam dañ ko wax ne ko ma yaa Dammaam ittaqil barasa wal judaama wal junuuna fa qaala waylakum innahuma wallahi laa yadurraani wala yanfa'aan bi mu tuubi ba dellu ci aw nitam di ŋàññi Laata ak Uzza nit ñi ne ko defal ndànk Dammaam moytul woppi njàmbal ak ngaana ku ndof xam ne ñoom jàpp nañ ne yooyu xiram ku leen di wax yooyu loola mën nañ la koo teg mu ne leen ay gore yéen ñoom ñaari xiram yooyu mënuñoo jëriñ mënuñoo lor loolu Xaakim wéral na ko asar boobu Zahabi tamit wax na ci talxiis ne bu wér la Ahmad Shakir tamit bi muy commentaire ci Musnad dafa wax ne wér na nga gis ne kon gaa yi ay affaire yu wér moo wane la ñuy wax wérut waaye jëmmi aaya ci waxam sax buñ ci yemoon moo wane ne la ñuy wax wérut nga xam ne ñoom mel na ni fépp lañu wutee jullit ñi daa mel ni amul fu ñu wutee jullit ñi daanaka waaye ñàkki teggin gi rek dema dem bay wane ne yéefar yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Quraysh ci Makka wala yéefar yi nga xam ne ñoom la yonent yi doon xulool ñoo ëpp tawxiid jullit ñi gii ñàkki teggin ak gii xamadi rek moo njëkk a yéeme yooyu yéefar moom doonte sax amoon nañ tawxiidu rububiyya comme niñ ko waxee ñoom sax dañoo amoon yeneen aqida yu doy waar yoo xam ne jàpp ne yàlla daa lott ak gënal seen xiram yooyee ci yàlla nga xam ne moo leen gënal yàlla
ja'alu lillahi mimma dara'a min al-harthi wal an'ami nasiban jéggul kàddu gi soñ mi la ja'alu lillahi mimma dara'a min al-harthi wal an'ami nasiban fa qalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون ak yeneen aqaa'id kufriye yu bari yoo xam ne wa ja'alu baynahu wa bayna al-jinnati nasaba ak yeneen aqaa'id yu bari yoo xam ne boo ko doon lim doo fi jóg waaye li ma wax doy na xam naa ngir vocal bi bañ a gën a gudd ma yemandi foofu xam naa bala maa tëj rek ma leeral ne démb bi may wax mbirum azzaat léeg-léeg dama ko doon firee naa du jëm fekk booba du aw yaram mën naa bañ a nekk aw yaram ci arab laa bëggoon a wax xam naa sax ñi déglu son ba moom dañ ko seetlu dañ xam ne kii lii la bëgg a wax ndax la mu wax la ko jiitu mooy tax ci lañ koy xame waaw dama bëggoon a wax ne kon azzaatu ci arab du ceegeen faaw aw yaram lay doon nit mën nañoo wax baatub zaat ci loo xam ne bu ko dee tekkee jëmm ci wala fi tam bu dee ci arab du forcément aw yaram lay doon kon mu nis koo yemaleeg la ko gaa yi bëgg a yemaleel waaye xam naa ñu ko déglu woon sax démb xam naa dañ ko seetlu kon ñu dellusiwaat ci beneen son ci beneen yoon yemandi fii tey xam naa moom duñ gaaw a gën ndax lënt yi daanaka waa ji mu ni suta romb ñaari minute te defoo 20 minutes boo koy leeral waaye nañ ko def ndànk moom àgg rek bii moom mooy numéro ñaareel bi yeneen numéro yi ñuy ñëw incha allah. As-Suufiyya TV